simile wàllum yorin gu bon gi ci réew mi day doy na waar sur quotidien wàllum yorin gu bon googe suñu institution publique ya 2015 2016 ak 2017 day waaw gis nga caisse de dépôt et consignation waaw dama ne la état yi nga xam ne kon moom lañ bëggoon a tabax nag maanaam ca mameel gi la te war caa def kon lu tolloo fanweer ci ay milliards la ilaha illallah dëkkate mbir moomee du jural réew mi dara fii ak juróomi atu yàlla laa la wax maar day taal waaw ba tax na enquêteurs yi daal xamal nañu kon waa caisse de dépôt et consignation googe ne leen nañ leen yem na ci wàllum dëkkuwaay wi la ndimbal maanaam logements sociaux waaw lu jëm nag ci wàllum kilifa yi nga xam ne maanaam dañ leen a jàpp kon loxo ci poos ci yoren goo xam ne gu bon la jàppal ni kon directeur général CICES gi la foire ba ca la bokk de ak yi nga xam ne kon moom la fa wutu de di béy di Souleymane Ndiaye waaw parce que Cheikh Ndiaye directeur du CICES mi week-end yi nga xam ne kon moom lay def ci biir réew mi day kër gaa koy jël en charge de ñemewu ko de maa la wax li les ko yéene kaay ne dama ne la xoolal ma ASER la fa xew doy na waar dama ne la ASER daal directeur yi nga xam ne kon nañ fay dikk moom la ñu jël rek def ko seen nag bu jigéen de di rate rek dama ne la ay marché wu téeméer ci ay millions yoo xam ne teguñu ko fenn de fu dul ci ay lettre de commande ak ay simple bon ndax ci doole am na ci ay village yoo xam ne day déclaré nañ ne def nañ ko courant te France dal di xidéen amul courant kuy takk jabar ñu jox leen ndàmpaay ku am dëj ñu jox leen ndàmpaay personnel ba moom waxaale wuñ seeni mbir dama ne le président conseil d'administration ba ma dem ba soog day waaw weer wu dee wu ne ñeenti millions lañ koy jox allahu akbar la ilaha illallah ci lu ñu tegul fenn laa la wax maintenant bu Pape Alé Gueye nag waxaale ma ay mbiram su saane PCA ASER ba kay waaw ñaari millions la war a yor mu ne du ko laa ñeent par force ndax décret ba bokk ca way samba teew kër ga daal ay milliards la soxla léegi ko yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne la yorin goo xam ne gu bon gu doy waar gu lancé de gagné saako diggante 2015 2016 waaw salaire yi de 368 millions la woon léegi nag 584 millions la ilaha illallah 200 millions kon doftal na ca léegi waaw dama ne la comptable ba day benn soxna suñu jël jëlul sax troisième saña déposé woon yéene kaay gi ne demal APDA waaw am na ci benn journaliste boo xam ne day 130 000 lay laal way samba dadi bi son day laal na fa 250 000 moo yow seen petit gàlle genn wàllu million 500 000 chauffeur directeur de cabinet ba 200 000 Maïmouna Diallo 1 million 800 léegi demal ASEPEX waaw lu ëpp juróom benn million laa la wax la ñu teg ci ndàmp gi nga xam ne kon dañ koy ndàmp nag directeur ba di docteur Malick Diop juróom ñaari mission bëccëg bu ne mu laal lu ëpp kon juróom benn million way samba sur saane yorin gu salte rek xoolal ma offort la fa xew kon ca ministère hydraulique salte rek libération yi ne kaay ne enquête bañ def nag ca Petro-Tim day waaw of na day seetal nañu Alioune Sall yaa jum wala maa jum ma ne la seetal nañ Alioune Sall laa la wax ba nuppi day da ngay sàkku ngir ñu topp Karim Wade mi de way samba contrat au Petro-Tim ya day dañu ko antidaté way samba ay giraawaali daal yoo xam ne nee nañu Karim Wade ak Ibrahima Mbodj de ñoo ko def ba tax na kon war nañ leen a mën a topp nag léegi ci faux et usage de faux ci document administratif yi nga ni maa la ko wax te gis nga to jànge googee waaw kalente jàppale day mooy ndey associé ak Joseph Oufom mi la ko di jëyee ne kaay ne livre bi nga xam ne nag maanaam biri nañ ko ci yorinu kuddu gee Pape Alé Niang waaw daal dinay xam le kon Cheikh Oumar Anne mi lé yorin nga baaxul de déedéet dama ne la Cheikh Oumar Anne waaw daal dinay xam le moom tamit ab lente boo xam ne nee na dana ko plainte kon journaliste bi la ak Nafi Ngom Keïta way samba waaw Pape Alé Niang ci laa gis nga kuddu gee waaw directeur ya fa jaar yëpp nag bu jigéen daal lañ ko def rate rek waaye Cheikh Oumar Anne ci tribune yéene kaay waaw nee na livre bi Pape Alé Niang bindu ko dafa am ay maître chanteur yoo xam ni defal ma lii wala ma def la lee waaw te Nafi Ngom Keïta moo di ñaa ak ñeneen sax la ñu bokk Birahim Seck forum civil ci yéene kaay gi ne ko du tee ñu tam la dëmb de te gis nga Prodac waaw xam nga dañ doon wax naan 29 milliards la 35 milliards la la wax la ilaha illallah la fin rapport of nag ba ca kuddu googe waaw moomee bu naa da laa jonnu day nee na enquête ba rapport ba ko def du sénégalais français la xaw ma kan moo ko recruté ngir mu def liggéey ba ginnaaw gi la démissionné waaye buñ jon mi li mu wax doy na waar di moomee bu naa da laa jonnu ne maa ko wax dëgg gi leen jël toog ca ngir def wàllum standard moomee bu naa da laa jonnu ci Dakar Times xam nga réew mi daa bëri lool ay góor ak ay jigéen yoo xam ne dañoo mën a sellulu def seen bopp ay nitu yàlla te duñ tus duñ dara yéene kaa gi ne en tout cas procureur daal dinañ koy woo nag na wax ci rapport bi ay kilifa yu ñu jàpp loxo ci poos looloy dëgg de tribune yéene kaa ne lii dëgg kay rapport corps de contrôle yi waaw rapport yi ak ni ñuy toll yëpp du mujj fenn la jul mudd laa la wax maar day taali maa la wax lii xoolal ma giraawaal yi nga xam ne nag maanaam moom la ñu gis kon ca ASER te CICES ak ca ANAMO te Maodo Malick Mbaye ay tojange rek Sénégal 187 milliards am critique yéene kaa ne dama ne la gis nga rapport yi corps de
contrôler état bi waaw affaire classée ay kilifa yoo xam ne kon nañ leen a jàpp kon loxo ci poos dama ne la mbir mi du mujj fenn laa la wax way samba ci yàlla enquête yéene kaa ne rapport Cour des comptes ba day waaw ministre Moustapha Diop maire Louga daa sabal ndënd magistrat yi défier leen laa la wax Omar Faye leeral askan bi ci 24 heures ne gis nga yoroon gu bon suñu alal ji leen niñ ko yoree yoroon gu bon Sénégal a ngi dund guddi yi gën a lëndëm laa lay wax nii ci dundam lii kenn mësu koo gis Macky Sall li mu war a def mooy soppi santé góor ak jigéen ñi nga xam ne kon ñoo koy liggéeyal ni lée maître Moussa Diop ci réew mi quotidien waaw nee na syndicaliste yi nekk ca Dakar dem dikk ge Mohamed Saleh moo leen di ruux di leen manipuler aji mergan kanu te ci tribune yéene kay waaw ne Moustapha Diop li mu def ci ay giraawaali ci boppam kon ñoo garaaw te diis ay faute lourde yu garaaw looloo tax ñu suspendre ko Macky 2012 yéene kaa gi ne xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Macky 2012 ay waaw rafetlu nañu bu baax a baax ndax bi nga xam ne ndax nañ ko maître Moussa Diop suspendre ko Le Soleil yéene kaay ne en tout cas deuxième édition clinique day ba day waaw réew mi dañuy commencé bokk léegi ci set setal gi évidence yéene kaay ne day Tické Ndiaye day waatee na Thiès boole na ñëpp Thiès mbaadu day doog a am ministre am en tout cas Linguère day Aly Ngouille Ndiaye lañ fa doon wax ak Samba Ndiobène Ka termine yéene kaay nee na am na ñetteel de te jigéen la de Aniya Mbengue député waaw maire ba day xale ba teg na fa bëtam de te wane ne ko nag bi Ndeye Saly Dieng Diop doon ñëw ko ca Linguère googu moom député Aniya Mbengue mi de li ko may nag du dara lu social ku jàppale nit ñi jàppale la de coon ñaa day jàppale wuñ ko ubbil tribune yéene kaay parce que coon ñaa nee na police su bari ñi day dañ koy harcelé maa la ko wax l'observateur ñëw ak ñin ci dundinu góor jigéen yi ci Ndakaaru Njaay jël joo docteur Dieye mi le médecin la góor jigéen yi waaw fukki at ak juróom-ñeent ngi nii la mu nekk ak ñoom nee na téeméer boo jël ci góor jigéenu Sénégal gi lée juróom-ñeent fukki di 80% yëpp dañuy am jabar am doom docteur bi ne yàgg naa teewee kon ay mariage di sëyu góor jigéen mar di tal ay kilifa yu mag a mag sax fii ci réew mi borom ñaari tur lañ de yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne kasob rëbës gale Seydina Fall Bouga Seli waaw yóbbu nañ ko infirmerie de daa daanu malaise bu gaa daa malaise ñu yóbbu ko hôpital en tout cas yorinu alalu réew mi de ak lu sàcc gi bari buñ fàtte ne suul gaz su ko tere xeeñ troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn boo paree mën a yóbbante États-Unis Amérique Canada xewi na lépp la Nika indi tegal leen fii avec des gammes haut niveau des produits internationalement reconnus avec Nika cosmétiques les jeunes filles les plus branchées jongoma jeeg ñëpp laay waxal prenez soin de votre peau avec nos produits qui redonnent de l'éclat c'est la beauté chez Nika cosmétiques des laits éclaircissants très efficaces pour tout genre de peau so white so carotte fair white belle dame àndalit ay savon lotion lait ay crème Nika bii de moo yéem ñëpp nag ñu yaakaar ni foofu la yem mu ni produit capillaire pour seen bopp ay shampoing démêlant ay diw yu may karaw foo tollu muy nes yi ba si ay cheveux naturels longueur ba mën ci bëgg greffage yéen ñiy wër parfum dama ni parfum de classe plus de 48 heures mu des sa yaram ci marque boo mën ci bëgg bu ngeen bëggee yaram buy nes yi teint clair du am germe du am tache noire boole kook mën a gindi ay rew lii seul la foo dem ñu xool la nga nekk numéro 1 wooteel gaaw si 77 906 55 06 wala si 70 722 99 78 ak Nika cosmétique nekk ci marché Ndiarène Guédiawaye